man maa ngi tudd Abdou Mbaye maa ngi milité au sein de Rewmi. Donc maay responsable des jeunes de Dieuppeul Derklé Castor. Je fais partie aussi des responsables au niveau de Dakar et au niveau national. Donc maay coordonnateur mouvement Vision 2017 mu regrouper l'ensemble des jeunes qui se trouvent au niveau de la région de Dakar Pikine Guédiawaye et Rufisque. Laaj bu am solo xam nga man waxu Moustapha Niasse je crois que d'ici wax du yàgg perte temps la parce que je crois que koo xam ne génération bu ñëw mu ànd ak yow Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade tey mi ngi nekk Farba Senghor Macky Sall là je crois que ku mel noonu mun ñu discuter ak moom xiini mini comme ni nga koy waxee amul ñun aujourd'hui suñu président Idrissa moom il a toujours été constant Abdoulaye Wade la àndal bon mu demee ba xam ne Abdoulaye Wade yoon bu mu jël du yoonu intérêt askan wi daf ko daal di xeex ba jëlee ko fi te ñëpp xam nañ ne combat bu mu taxaw ko pour Abdoulaye Wade c'était un combat de principe léegi combat boobu ba mu weesee nu ànd ak Macky Sall jàppale ko donc je crois que musuñu si jóge benn yoon ñu ngi ànd si jàppale boobu waaye nit sooy ànd ak moom am na sax yonent bi lu muy wax ni ànd dëgg day lalu si dëgg ànd dëgg soo bëggee mu bàkkeel mu yàgg day nekk loo xam ne da ngeen si waxante dëgg je crois waxante dëgg mooy lan soo ànd ak nit nga xam ne yoon bu mu jël baaxul nga ne ko moytukat yoon bi moytu ko waaye kooku moo ma gënal ànd boo xam ne yow yaa rafet costume yaa rafet veste ànd boobu du ànd bu am solo te ñëpp xam nañ ne fu mu nekk nii Moustapha Niasse daal dinay sacrifier génération partem pour ay intérêt personnel parce que tey si taxawee bëgg seeyal partem si APR parce que daanaka looloo am rek ah donc je crois que kooku mun nu tontu bu am solo si moom ñun lu am solo mooy intérêt askan wi te je crois que Idrissa musul jóge si taxaw si intérêt askan wi. ah mais tout à fait Moustapha Niasse ñëpp xam nañ ne taxaw tey audit suñ ko waree def si Moustapha Niasse la njëkkee enrichissement illicite suñ ko waree saytu si Moustapha Niasse la njëkkee ndaxte moom si gouvernement la musa liggéey di si am ay intérêt si wàllu essence bi pétrole bi ñëpp xam nañ nu mu demee donc yooyu moo tax ku ñëw mu ànd ak yow donc on a compris beaucoup de choses. Idrissa nag dafay musa taxaw bu mu war a taxaw musul nekk fekkoon tey ay poste moo ko intéressé heure bi ni ngi wax leneen parce que Idrissa Seck am na dayoo boo xam ne tey si taxawoon Macky Sall nekkoon nangam laa bëgg Moustapha Niasse kenn du wax ay waxu président assemblée mais comme que moom am na hauteur boo xam ne di jël recul di conseil di xalaatal nit ki xalaat yu baax loolu je crois que mooy wareefu président Idrissa moo tax tey mënul taxaw bu Moustapha Niasse Moustapha Niasse ñëpp xam nañ ne pare na si mënul dund ba nekk président de la République donc lenn kese lay jéem a def sauvegarder ay intérêt personnel am je crois na delloo si xelam nu jéem a xool tamit nan lay def pour seetal boppam si bëggee joxe ay leçons feneen da ngay njëkk seet ba pare balaa ngaa seetal koñ bi je crois que loolu daal laa am lu may wax si gàttal si situation boobu. ñun de en tout cas man personnellement mouvement bu ma jugee en tant que responsable aussi des jeunes de Dieuppeul Derklé man Thierno Bocoum constitué wu ma comme sama responsable. parce que responsable soo ko nekkee da ngay dajale jeunesse doo séparer jeunesse je crois que jeune loolu c'est un problème boo xam c'est en interne peut-être on n'en parle pas trop parce que lu jot yomb lu nu war a wax rek dinañ ko wax fu ñu ko war a waxee mais ñun en tout cas suñu taxawaay au sein de Vision 2017 ñun benn interlocuteur noonu am muy président Idrissa ñun Thierno Bocoum suñu nawle la amuñu benn problème am nañ jàmm ak salaam mais on le considère pas comme notre responsable parce que taxawaay bu war pour jeunesse bi jëm kanam taxawaay bu war boo xam ne mun na tax ëllëg ñu ne jeunesse Idrissa benn jeunesse la jeunesse bi ñaari jeunesse la xëy na nit yi lu mu ko war a lijjanti wuñu ko mais jeunesse bi jeunesse frustrée la ñu bëri kontaan ñu bëri am nañ ay nakar waaye ñu ngi ko jël denc ko ndax suñu yar ak suñu discipline de parti mais ñun aujourd'hui suñu au sein de Vision 2017 beneen jeunesse nañu bëgg jeunesse boo xam ne dañuy boole xel yëpp boole xalaat yëpp boole gis-gis yëpp ndax xalaat yu ñu boole loolu mooy xalaat bu baax waaye yow soo jëlee benn xalaat teg jël yeneen xalaat sànni loolu du nekk loo xam ne dina indil njëriñ président Idrissa donc je crois que ñun dinañ taxawaay boobu dina dem si communes yi dem si département yi dem si région yi waxtaan ak jeunesse bi laaj leen seen xalaat laaj leen seen gis-gis rassembler jeunesse bi ndax loolu moo mun indil Idrissa njëriñ donc ñun aujourd'hui waxu Thierno Bocoum amatul importance parce que on le considère pas comme notre responsable ñun aujourd'hui benn responsable nu am kenn na ni liggéeyal muy président Idrissa
moom nag moo war a jël ay responsabilités ndax soo nekkee sa parti da ngay saytu say ndaw bul dégg benn nit di ñëw di la wax monsieur président nangam nangam da ngay woo ndaw yi di waxtaan ak ñoom di xam seen bëgg-bëgg. Actuellement jeunesse Rewmi c'est une jeunesse divisée boo xam ne dafa am ay yow yaa ma neex nekkal sama wet neexoo ma toppal ne la loolu mënatul nekk ñun dinañ taxawaay bu war te dinañ liggéey bu war boo xam ne nen woon président Idrissa am na ñoo déggul woon waaye ñooñu noo yore njëriñu parti bi noo yore njëriñu jeune ndax bi muy metti ndaw yi nooy taxaw xeex di yore seen doole ñi seen xam-xam ñi seen alal te bu noonu nañ ko def feneen donc Idrissa il faut alternance générationnelle mu am suñu parti ñun mun nu nangu parti bu toll ne réew mi benn jeune kese na ñuy dégg muy Thierno Bocoum mënul nekk am na yeneen jeunes yu am ay capacité am ay compétence am ay dayo boo xam ne mun na am sax ëpp na bu Thierno Bocoum mais mun nu accepter benn nit mooy yore jeunesse bi il faut jeunesse bi mu am ay pàcc yu bëri ku nekk di bay sa waar